waa bisimilahi barke borom Touba sarax ndongo rek mbaa mu tibb ak dooleem yéen Bassirou Diomaye mënu leen a woo ci njekk yéen député yi ne leen signé leen projet de loi bi voté leen ko ñu wàccee Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xamante si nitu démb la yàgg nañ fi te li ñuy liggéey ñun xamuñu lan la ñuy liggéey ñoom ci réew mi ndax li ñuy liggéey seen ministère moo ngi lekk xaalis te ñun xamuñu lan la ñuy liggéey ci réew mi voté leen loi bi ñu wàcc leen ngeen du ci dal sarax ndongo mbaa mu tibb ak dooleem rek parce que sëñ Touba parce que xam ngeen ni yéen Diomaye loi may na ko loo xamante ni si mën na sukkandiku ci dëkkëreem wàcc leen te dara du ko ci fekk mais dafa fekk ni bu leen woo ci loolu dafa fekk ni ñun dañoo xam loi dañuy jaar ci yoon ba noppi jox leen seen àq seen yelleef parce que bëgguñu ngeen génn naan noo day jaay doole ak yooyu moo tax dañ leen woo ci njekk su ngeen mënta ñëw ci njekk nag ñu dem ci doole parce que ñun am nañ ko te yàlla jox na ko Bassirou waaw mais li am solo mooy wax dëgg yàlla Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xamante si ñun ba nu juddoo ba nëgg ne Aminata Mbengue Ndiaye mu ngi ci pouvoir te gis ñu lenn lu mu